waaw kër gi ngeen di gis mbokk yi kër gi mooy kër Mollah Morgun nekk ab activiste di def ay révélation yu doy waar di ko jëmale ci ñii di waa nguur gi ak kii di Macky Sall. Mollah Morgun moom nag moom la ñu xëy dem këram gi nga xam ne papa moo ko tabax ci alalam ay rakam nekk fa ak ay magam ak kii di yaayam. li ci gën a doy waar nag mooy kër gi dañ koo rancelé ay pneu ko ay pneu ba mu fermé wu ñu daal di jël essence sotti daal di taal mu daal di tàkk jëppët moom moo am nii kër gii di Mollah Morgun ak lii di fameyam mu doon lu doy waar lu ñaaw loo xam ne ñu ngi koy ñaawlu. fii la Sénégal tollu guddi yi Sénégal daal amul yoon ndax tey jii ñi nga xam ne def nañ lii waroon nañ leen identifier donte Mollah Morgun révélation yi nga xam ne moo ngi koy jël di ko teg seen kaw nekk fële ca bitim réew mënuñu jot ci moom loolu moo waral ñu daal di dal ci lii di njabootam mu doon lu métti loo xam ne ñëpp ñu ngi koy métti lu kon Sénégal daal jàmm mi ngi fi bëgg a nax saay ndax fajal sa bopp sa naqar ak jaay doole goo xam ne bu fekkee ne yaa ko def daal di fare ca état bi wala nga mel ne ku ànd ak état bi dara du la ci fekk moom moo nekk ni mbokk yi mu doon lu ñaaw loo xam ne sénégalais yi yëpp ñu ngi koy ñaawlu. fii la Sénégal toll jamono yiñ toll nii doy na waar jaa ngeen jëf mbokk yi.